saddid lisaani nawil janaani shafil amaani wa shit baraayi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waa adduna ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ni moom la soxna Ramam sëñ Modou Ablaye di amal fii ci Masalikul Jinaan di wàccaayu màggalu soxna maam Seynabou Ndiaye waaye ñoo ngi ci siyaare bu baax a baax xalifatul am sëriñ Muntaxal Basiir di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wér waaye di ko ñaanal bu baax sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda di ñaan sama borom yàggal ko fi loolu te wér ba li mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall mu defee ko ni mu ko bëggee noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Cheikh Bintou Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall xalifa sëñ Modou Ablaye di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax soxna Rama Fall mii moom sëñ Modou Ablaye di ko ñaanal sama borom yàggal ko loolu te wér mu mel ni bis bi nag dañ ko darajaale sëriñ Cheikh Fall Bayib Góor te sëriñ Cheikh Fall Bayib Góor ku ko xam danoo xam ni sëñ Cheikh Fall Bayib Góor moom bu nu nee sëñ Cheikh Fall Bayib Góor rek sëñ Cheikh ndigal la kon nag maanaam bis bi Cheikh Ibra lañ ko delloo ndax sëñ Cheikh Fall Bayib Góor Cheikh Ibra lañ ko duppee kon tey jii nii suñuy def wàccaayu màggalu maam Seynabou Ndiaye tuddee ko Serigne Cheikh Fall Bayib Góor kon loolu war na loolu yell na kon soxna Rama mu leer ni waa njabootu Serigne Cheikh Fall Bayib Góor gépp njabootu Serigne Cheikh ndigal gépp ñoo ngi ci yoon wi di ñëw di waajal ndax xam ne bis bi ñor na leen lool kon ñoo ngi ñaan bu baax a baax a baax bis bii nga yàgg koo taxawee soxna Rama ñu yàgg koo ànd ak yéen ñoo ngi siyaare waa Masalikul Jinaan ñi nga xamante ni ñoo ànd ak soxna Rama Fall ci liggéeyu sëñ Modou Ablaye bi bàyyiwunu kenn ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye nag di ci rendre hommage ku baax ku doon taxawu bis bi di monsieur le maire Pala Samb di ñaan suñu borom maanaam dolli ak leeram te taas nu ci barkeem ci barke alxuraanu karim ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm di xam ne bis bi nag moo ngi doog a tàmbali xam naa képp koo xamante ni am nga bëgg ak cofeel ci soxna maam Seynabou Ndiaye ñoo ngi lay woo ci bis bi ñoo ngi ñaanal soxna Rama Fall mu yàgg koo taxaw ndax soxna Rama bis bi kat bisu ndigalu baayam la ci am muy sëñ Modou Ablaye kon moo tax bis bi fu mu mën a yegg rek dayo bu bis bi mën a am rek sëñ Modou Ablaye la kon ñoo ngi ñaan sëñ Modou Ablaye Fall Ndar sa borom yokk ay leeram ci barkeb soxna maam Seynabou Ndiaye ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal bu baax a baax soxna Rama Fall ndax soxna Rama amul benn bëggul woor bëggul wurus bëggul yëre bëggul dàll bëggul kër bëggul lenn kenn la bëgg muy maam soxna maam Seynabou Ndiaye te bis bii nii amul lu dul moom kon nag képp koo xamante ni am nga bëgg ci soxna maam Seynabou Ndiaye ñoo ngi lay talal loxo bis bu yàlla sàkk ak at mu yàlla sàkk ngeen ñëw jàppale soxna ci liggéey bu maam Seynabou Ndiaye bi ñoo ngi ñaan Fall Ndiaga nga yàgg fi loolu te wér ci barkeb Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sama mbokki soxna yi sama mbokki Baay Faal yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax ci jotaay bi waaye jotaay bi nag ñu ngi ko tijjee alxuraanul karim ñaanal ci soxna Jaara ak soxna maam Seynabou Ndiaye di ñaanal mboolem suñu way dawla yëpp yàlla sama borom yokk seeni leer waaye di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha Mbacké xalifa général ku murit yàlla sama borom yàggal ko fi lool waaye di ko ñaanal taalibeem ba sëñ Amdi Fall Modou Mbenda yàlla sama borom yàggal ko fi di ko ñaanal sëriñ Tall Ablaye Fall Ndar xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar sama borom yàggal ko fi di ko ñaanal sëriñ Cheikh Fall Buntu Fall di xalifa sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar suñu jëw yi suñu borom yàlla yàggal ko fi xam naa kàddu yi damay tënk rek liñ ci war a wax lépp góor yàlla yi dinañ ko wax waaye kàddu gi nga xam ne moom laay yëkkati muy kàddu gi nga xam daal bëgg naa ko sama mbokki soxna yi ak soppey maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak soppey maam Seynabou Ndiaye ko yàlla yokk di ko ñaanal sono magu tofatu ca Italie moom dem dégg naa ab liggéeyam ak pas-pasam ci maam Seynabou Ndiaye yàlla na ko yàlla yokk ak soxna Daba Fall sëñ Ablaye Fall Ndar mam ko àndal dañ leen wax ni noonu rek la waaw maam Seynabou Ndiaye ñëpp a ko war a jaajëfal ndax lépp mooma samay kàddu nag moo naa ñàkk ndax it am nañu mën a wax waaye man a kàddu yi nga xam ne maa ngi koy tànn sama mbokki taalibe yi nañu bàyyi xel bis bii di màggalu maam Seynabou Ndiaye fii ne Masalikul Jinaan dañuy wàccaayu màggal ga ca Touba kon nag ñoo ngi ko soññu ñëpp di waxee ni soññee bi mooy bu jàllee na mbokki taalibe yi gën a góorgóorlu waat fedd seen laxsaay ci daayira maam Seynabou Ndiaye fu waaye nekk di ko taxawal di jaajëfal soxna Amin Ndiir yor daayira maam Seynabou Ndiaye ci jàmm gën Kër Masaar di waa kër borom digal noonu moo ko defee noonu rek la soxna yi daal na kenn ku nekk rek xam ne am nga bis ki soxna su tedd si di maam Seynabou Ndiaye nga delloo ko njukkal te taxawal daayira bi jaay ngeen jëf wa salaam. baabul muridiina laa ilaaha illallah fal laa ilaaha illallah fal sooru maam Seynabou Ndiaye yaay gën góor may nu baax fal may nu leer fal may nu la dëtt nangoo may nu baax fal may nu leer fal may nu la dëtt
maami Seex Moodu Ablaay Fall Ndar fajal nu aajo yi am nga lin lay ñaan maam sawuru maam Saynabu Njaay fajal nu aajo yi ñoo ngi tuub bu baax alhamdulillahi bilal niaayi alal ni abdillahi silbaayi barratul muxtaaru laysa taxfa ila ala man binakaari yuxfa lil mustafa wajjahtu ma xad sarafa li xayrina iblisa wa huwa nsarafa haddamtu baaqilan bi haqqin fasaq wali ilahi kasa saqidaq malaktu rabbi maliki kulliyati ali lahu ka amali waliyati ردحت بالله وبالرسول من قال فلا قاول الرسول براني إله من سلك ومن كل نفاق وسخاءة الدم براني إله من سلك ومن كل نفاق وسخاءة الدم براني خيب النفس بالنبي صلى عليه بسلام النبي هم الذي لم تدوا خير الورى أبراموا في سنة ونورا محمد صلى عليه بسلام وسيلتي له ولإخاد الكلام فرهني الأكرم تفسيعا يدوم بأنني خل وخب وخديم له ختابي ومها الأكدار وللسوانا وجه الخدار أيتنا على الخدا فخربوا وللسوانا سهرين علبوا تسليم باق خاد لي ثوابا على الذي أورثني ثوابا على الذي ترب كوني الخديم له سلامات البرية الخديم لمن له كليتي عبادة حمدي ومن خالفني الأبادا منك الذي ليس له مباخي لي خاد ما خاب عن المباخي ناجاني العليم والقبير وجادني واسع والكبير فرعني الجميل نعم النافع أعناني الملك وهو الرافع سها مكاري لمن قبل النعاء مضرتي ملي يقود منا ملكني ملك والمليك فالمالك ليس له تمليك أجرا كبيرا وثوابا وجزاء والوعد في لي رمضان نجزاء أجر الذي ما عنده لا ينفد وسان لي وما افترى والنفد خدمة خير العالمين أحمد عليه تسليما كريم خمدا فرقني القلب ونفسي طيبت وبمكارمي لغير زعبت يسر خير العالمين علمي عليه تسليما مزيل العالمين للمصطفى وجهت مالي قادا نفعا بلا مدرتي فانخادا هو الشفيع وهو السجاء بما زنبي والأوجاء محمد صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه لا إله إلا الله لا la
illallah la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulullah muhammadu rasulullah al-mahdi abdullah al-yaqin al-mubarak sayyidi alamina turan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mana rasulullah Cheikh Modou Abdoulaye Fall Cheikh Modou Abdoulaye Fall Soxna Rama Fall Cheikh Modou Jili mooy sa baay Cheikh Ibrahima Fall ay maamam doon na sa baay doon sa baay ko gan Soxna Rama tayaadi ki doon sa baay Soxna Rama Fall man a jam ya baale no yàlla ak sa barke bay ba noo la gëm la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mana rasulullah ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakun lana wajilana lutfan wa amnan ya ahad ya man ta'ala lam yakun kufana bismillahir rahmanir rahim qala syekhul musa ka khadimul khadim Cheikh Bamba ya diam nawet sebi nga toy nga gebet bay nga mu ñor góom nga bafat man nga dundal waa xarnu bi dundal no di sang njaboot woodu nu neen wàkk boot suturaal nu may nu mboot nee leen amiin yeen waa xarnu bi yaay fekk waayu njorondaay nga ful ko boole kooki gaay ñu doomi maam Seynabu Njaay lamp bi woon ci xarnu bi mur i yaa yor seen ngërëm sëriñ si yaa yor seen xorom bañ la gisul ni xeram fajal nga aajoy xarnu bi Cheikh Bamba yaa di ak ndoor sëriñ si ñoo di jawli biir waaju la nemu fal buur salem gi neex na xarnu bi wa saabixoon yàllaay borom kun fa yekkoon te waaye gaay fi jëkkoon ñoo yóbbu mbooti xarnu bi ñara fi lewoon woddu na leen ñëri fi lewoon sedd na leen ruya gëmoon wamat na leen bañ wamataale xarnu bi ña ko bëggoon seexal na leen ña ko bañoon suuxal na leen ña xadi woon ma yaxtaaru man baraa najitu jara ahwa man wa karramani takrimaha bil wakli min laxan bari'a rahman habli jami'il qadramata man yuxniyani sharri man qur'anuhu qara'a Modou Bamba hudumatal Mustafa man jada bada ya malikul mulki ya man jalla an khawadin irham jami'al wara ya hadiyan radaa ya malikul mulki ya man jalla an khawadin irham jami'al wara ya hadiyan radaa mahautama خدنها القلب من درر بجاي أفضل من لله خد لجاء مهوتما خدنها القلب من درر بجاي أفضل من لله خد لجاء تركت ما كان لي بالبيه متقيا ما عند من لي يخدي حاجة لنا daanaka su ma wax cat gi sax mooy ñëw ñuy dégg ndax man ak moom daanaka ñu ngi déggante ci téléphone ci loo xam ne lépp ci bisu maam Seynabou Ndiaye bi rek ko waral muy ay daara yuy bëgg ubbi lépp pour bëgg liggéey bi mën a jëm kanam soxna si nag cant gi ñu koy cant
mooy nit ñi fi teew ñëpp ku ci nekk yàlla biral na la am nga kër boo xam ne nekk nga wax waaye kër gépp tey boo mën a gis tey kër gi genn kër la muy kër maam Serap Fall tey ku fi nekk am nga wasila jox nga feneen waaye tey sëriñ bi lii la bëgg ñu kennoo te yàlla tax Cheikh Fall tey moo njabootee ñëpp tey si Cheikh Xay fii ñu toog nii bu ñu fekkoon tey du ñu am gàcce ndax fi ñu war a toog dañ fay war a toog soxna la ma tey bu baax di nemmeeku murid di jóge ba Touba jël oto bàyyi temps ñëw ci kër murid yi nga xamante ne ñu mel ni man nag ay sagar nag di leen nemmeeku ñëw di nekk ak ñoom di waxtaan ak moom lépp ci lépp ci wàccaay maam Seydou Ndiaye kon soxna la mënuñu koo faj ñun nag ay tuut tànk la ci saay waaye bu ñu woo ci liggéey si tubaab Cheikh Ibra du ñu bàyyi ndax loolu rek ñu fi baax tey si suba Touba laa jógee ñu doon liggéey barab bu ñuy wax si Abdourahmane Mbacké nga xam ne kon ñun loolu la ñuy sàkk liggéey si tubaab Cheikh la ni dañuy sàkk liggéey bii waaw dama noonu jébbali gi sax mënoon nañ ko ñàkk a bañ a biral ndax li ci bëggoon mooy dama noonu nga ñaanal ñu yeew ci ay gàtt lépp ñu def ci jëmmi maam Seydou Ndiaye waaye nag mag ñoo ko doon ndax ñu ñaanal na ñu nekk am kàttan am xewal bu ëllëgee bis bi lu ci waay di def maanaam nga ñaanal ñu ëppale ko ci yoon wi ci doole Cheikh Moussa Fall suñu xol seet na ci yow bu baax a baax a baax. discipline ndax fii nu toll lool muy bëgg Cheikh Ibra ci xëlam-xëlam di bëgg Cheikh Ibra ci wayet di bëgg Cheikh Ibra ci jeex-jeex di bëgg Cheikh Ibra ci solo ba mel ni su pame dama ne xamoo sama waa ji waaw ah fii nu toll ceexam samaan bët boo war a bëggee nii ma nim loolu nag fu mu ëmb bu ne Sidi Ibrahima ne fa waaye loolu nag fu mu ëmbwul Sidi Ibrahima newu fa nun faa yéen ñii la di wër waaw Cheikh Ibrahima ba mu naan góor jàpp ci góor ba yegg ci góor yàlla yi yegg ci yàlla li ya taxoon ku jiitu day am ku ca topp waaye ku mag day nangu ne mag na waaye ku ndawit day nangu ne ndaw na soxna si ñoo ngi lay ziar baax sa bàyyi xalifa Cheikh Ibrahima taxul man sama xol daanu tay ci yow déedéet ndax dëgg yàlla xamaguma la woon nag waaw yàlla dëgg rek la bëgg sa bay ba nuyu naa ko ziar naa ko waaye yëgguma ci moom weeru koor ba ma demee ba jug ko damaa jël la ma koy ziaree jox ko doomam mu ne ma yëg si ma ne ko na ko maam rek yëg ñun fi nu nekk rek la nekk waaye ku ci amul taalibe am ci koyo li sa maam doon ba wane Ahmadu nga dëkk di doon loolu képp nga saf nu ñor na nga doon buur ñu dooni dak nga doon sang ñu dooni jàmm ku ko ñëwut ñu wëri Sidi Ibrahima te dinañ ko gis waaw ndax yow sa xànc faal bu aju woon na noonu ne géej kaw saraya maay borom kon du nu wan Ahmadu borom jaam ñi leeru maam Mariama Jaariyatu Laahi ban jariñu ci moom def leen nii ñu magal maa ni Cheikh Moudou Abdoulaye Fall Ndar la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah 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 Fall la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah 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 ankartiya yuwantikhali radiyan wa ilayka khasdi radiyan lakar
ناجيت رب واسعا قد خادني بالجود والإكرام نعم المنزل ومالك هو نافع ورافع هو واسع وهو الجميل المجمل ملك له شرق وغرب ودو وكذا له بر وبحر يجمل وجيل متواجع بالمصطفى وبآل بدر رفختي من كمل رضوان من دو خويدا عليهم وعلى رفيقهم الذي يتتفل لا إله إلا الله فرحان يبقى تقول ربنا توبوا إلى الله جمتوا تبرهم تبلو بجيني فعال ربنا توبوا إلى الله جمتوا تبرهم شمو بجيني فعال مدقل لا إله إلا الله لا إله إلا الله شمو بجيني فعال مدقل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل يو يا جيلو لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله شمو بجيني فعال مدقل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل واو واو ما يفعل إلا الله لا إله إلا masalah nena Baye Serigne bis bi moko sax metti lol nena kere ba fi ñew mo ba fi ñew mo Baye Serigne Diop ak Serigne Mam Gounda Fall me ak Serigne Modou Ablaye Fall mom ci asime nena kere bi ni wacc kamel bi ci suuf Serigne Modou Ablaye me tok ñu commencé kamel bi bo fi xam nga ko fi kenn da fay nga xamne moom lañ yendu keroog Modou Diop ak Ousmane Gueye noo ko jëlee ci géej way booba meelagul fii kon lépp Baye Serigne la may siyaare waat mbooloo mi di wax sëñ Bàcc Fay mu santal la soxna Moussa Fall mi koy sant moom maam Assane Fall moo doon ni soxna Moussa di kilifa jataay bi na ko ñëpp siyaare te xam ne fii moo fi si mooy Ablaye jaa ngeen jëf. auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ñi ngi tàmbali ci noo bi xalifatul am bi fi tarixatul muridiya Cheikh Ahmadoul Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg te wér noonu la ñuy siyaare Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi fi toog ci jotaayu Maam Cheikh Fall waaye di siyaare njabootu Serigne Ablaye Fall Ndar gépp jiital ci Serigne Mortala Fall waaye di wàcc Serigne Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Modou Ablaye soxna Khady Fall mii ma jox kàddu gi nag Serigne Amdi Modou Mbenda ko meññi Serigne Amdi Modou Mbenda Serigne Modou Mbenda Cheikh Ibra nee na cër bii ko soxna Rama jox ñoo bokk maam Cheikh Ibrahima Fall ndax soxna Rama sëñ Modou Ablaye ko meññi sëñ Ablaye Fall Ndar moom sëñ Amdi Modou Mbenda ko meññi sëñ Modou Mbenda kon nag nee na cër bii mu ko jox
maamam rek la ko defal maam Seynabou Ndiaye ndax soxna si kat ba mu ko tàmbalee ren di 16e édition bi moom moo ko ànd nee na booba ak léegi gisu ci moom lu dul ak taalibe rek ak liggéeyam maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nag liggéeyal maam Seynabou Ndiaye nee na li mu def nii boppam rek la ko defal waaye nee na ñoom dañoo bokk bàyyi te li ñu bokk nag mënuñu ko séddoo muy maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne nag ku jëriñ Sëñ Tuubaa moo tax nee na moo leen boole ndax kër Cheikh Ibrahima Fall fukki buntu kër la ak benn waaye kër gi dafa ami néeg moo tax ñu naan kër sëñ Fallou Fall kër sëñ Modou Moussa Fall kër sëñ Ibrahima Fall Ndar kër Sërif Assane kër sëñ Modou Mbend tey nag yàlla dogal ne sëriñ Amdi Modou Mbend mi Cheikh Fall mooy waajuram bu ñëwee nag fekk soxna Rama fii ci bis bi muy sant maamam maam Seynabou Ndiaye ñoo ko bokk rek waaye nee na moom lii mu ko defal moom boppam rek la ko defal nee na mi ngi lay sant cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem nee na nag bu loolu jàllee mi ngi sant njabootug maam Cheikh Fall gi toog yëpp ba wut kenn ndax njabootug sëñ Modou Ablaye Fall a ngi fi njabootug sëriñ Modou Aminta Fall a ngi fi say rakk a ngi fi say mag a ngi fi nee na bu jëlee nuyoo bi teg ko sa loxo rek nga jàllale ko njabootug Cheikh Fall gépp waaye nee na mi ngi sant sa waajur weew bu baax mi nga xam ne tey sëriñ Modou Abdoulaye bàyyam ba lañ ko joxoon ba meññ la ci teg la ci yoon ndax lii ñu la jox kàddug mag la sëriñ Modou Abdoulaye Fall la joxoon ndigal ne la del gàttandu màggal gi nga ñëw Masaalikul Jinaan ànd ko ak Alaaji Mbàkke yu fay ak waa Masaalikul Jinaan boobaak léegi nag yàqaloo fi kenn dara yàqoo fi dara ndax liggéey bi boobaak léegi ñoo ko ànd mën naa ne barab bi ba nga fi duggee ba léegi di def liggéey bi boobaak léegi ñu ne ko ànd te boo ñëwee da ngay toog fii génne sa poset luñ laaj nga joxe loolu nag maam Cheikh Fall sa maam dana woon nañ boole ak sëñ Bamba te bañ a bokk moom bokk amul njëriñ dana woon sëñ Tuubaa danaa la jox sama lépp ba mu des sama ñaar sëñ Tuubaa ne ko lu tax nga nangu maa jox sa lépp ba mu des sa ñaar mu ne ko lu tax doo ma ko jox mu ne ko sama ñaari mooy sama jom ak sama ngor loolu sëñ Mamour dina ci dikk ndax moo war a waxtaan ci maam Seynabou Ndiaye kon nag loolu dong lañ gis yow moo tax ñu ànd ak yow ñun duñu ay dof te la Serigne Cheikh Fall Mbawor sa waajur waxoon rek Baye Fall yi bu ñu seggee sa kalam seenam xel sa gudd fulla ak fayda ak jom ak ngor lañ gis yow moo tax ñu bàyyi suñu liggéey bi ànd ak yow man barab bii ñu ne ci ñu ko liggéey ba mu pare ci la bokk leer na kilifa yi toog Baye Serigne Silaa ngi ne toog ci kilifa barab bi la bokk man ci ñu liggéey barab bi ba mu pare ci la bokk sëñ Bàcce ngi nii mën na ko seede waaye fulla lañ gis yow ak ngor ak jom moo tax ñu ànd ak yow boo ne acca ñu ne acca waaye séntuwuñ ci dara ngërëmal maam Cheikh Fall dong lañ séntu ndax ñun Cheikh Fall mii dimbali ñëpp dimbali ñun samaam mii dimbali ñëpp dimbali ñun ku ñuy àndi te Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall dong tax ñu ànd ak yow soxna Xadi Fall it loolu rek lañ gis si moom wone wun ne sëñ Amdi Modou Mbend mii Cheikh Fall sama baay déedéet ak taalibe lay wone ak yar ak teggin ak ñi mu àndal fu ñu ko fekk kon nee na lii mu la jox nii xeeb na ko lool da koy jox sëtub Serigne Cheikh Fall Baye góor bi nga xam ne sëñ Cheikh Fall Baye góor kat mooy sët bi nga xam ne di sëtub Cheikh Fall gane àdduna Ndakaaru wàccee diggéen Ndakaaru nga tuddee ko bis bi muy jàmbaar xalifaam nag di Serigne Cheikh Fall ndigal dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér moo waroon a ñëw waaye daa am ndog moo tax ñëwut am ngant moo tax mu ñëwut waaye njabootam gi soxna aadaa ngi nii ak njaboot gépp mu yebal la ñu indi fi ay teraanga yu mat yu am solo kon adde ji mi ngi nii sëtub Serigne Cheikh Fall Baye góor moo koy jox soxna Rama soxna Xadi Fall loolu wax di sant waa kuréelu lamp international bi bu baax a baax a baax bi nga xam ne Serigne Maam Cheikh Mbodj mii moo ko jiite ak mbokki Baye Fall yëpp kon bismillah sëñ Bàcc kon ndigal li soxna si joxe daal mooy loolu. di siyaare bu baax soxna Musli ak mbokk yi toog yëpp soxna Seynabou Fall yàgg naa koo xam moom sëñ Abdourahim Fall moom sëñ Moudou Moustapha moom Cheikh Ibrahima mi ngi nii toog ba muy yëngal ci asalem kenn yëngalul ba muy wone maamum kenn wul maamum fii la nu fekk bu ma déggee si kees damay xam ne mooy ñëw moom mii toog waaye soxna Rama ñu ngi lay siyaar baax di la ndokkeel la ma laxoon ci bis bi rek ca njëlbéen ca loolu laa ne bis bi lu ma fekk lu ma xam-xam danaa ci ñëw ngeen jëmmi maam Seynabou Ndiaye wax nga léegi ni bi ñuy sikkar rek la Seynabou Ndiaye Fall dugg si kii am na cër ci boromam kii am na ci Cheikh Ibrahima waaye yéen ñaar ñii ñoo ngi ñaan ngeen gudd fa ndax seen maam rek ngeen di wone lii ngay def Masaalikul Jinaan lu am solo la nit ñi wonee maam jaar la ñu war a wonee maam Seynabou Ndiaye parce que Cheikh Ibrahima kenn la du kenn du moom lii moom kenn amu ko bu dul woon ak moom kenn du jariñ Serigne Touba kon ñu ngi lay ñaanal bis bi yàlla na ko wete ñaar téeméer man dama cee kontaan lool parce que yaa fi jëkk liggéeyal soxna Seynabou Ndiaye ca barab bii
kon ñi ngi lay ñaanal sa bokk yi teew di la ndokkeel nag ndax xam na lii ngay def lu am solo la di ñaanal bu baax sa bokk yi toog ndax kenn amul lépp say bokk Serif nag ma jëlal loolu de kii day moom jërëjëf Fall kenn amul lépp say bokk boo jëlee bis tudd ko Cheikh Fall bàyyib góor kuy bàyyam Cheikh Moustapha mare na ko nag soxna Seyni bu Njaay Fall bii toog waaw lépp dara jënd sëñ ma doon ndax ku am sëñ Ablaye Fall Ndar xam na mu demal Cheikh Ibra walanteeru takki der doon militaire wàcc fii ci réew mi doon jéem Cheikh Ibra rek war nañoo xam ni nag Cheikh Ibra am na cër ci yàlla loolu nag sëriñ Tuubaa rek soxna ñu ngi lay siyaar bax Fall di la ñaan nga yàgg fi loolu tànd ak wér ñaanal ba nga yëngal Cheikh Ibra fii ci asalem yàgg na man na 30 ans man fekke naa lu bari ñu ngi ñaan gudd fan di ñaanal bokk yi teew yëpp dama noonu bala maa dem danaa wax def témoignage rek ci soxna Rama Fall mii ak ay bokkam ñi ngi ñaanal yàlla ñi ngi ñaanal yàlla sëñ am ni Modou Mbend ak njabootam yàlla na fi yàgg te wér gis ngeen lii am na solo de Cheikh Ibra mat day xam de ah jërëjëf Fall mënta ñàkk dama noonu naa jël kàddu rek sista yi xam ne tey bu ñu demee nañu xam ne ñi jàngi xam na alxuraan bi ay sëti Cheikh Ibra Fall lañu ñu ngi nii toog yàlla na ngeen gudd fan lii moo wareen doomu mbër jàngi bëri des na la ñam seeti Cheikh Ibra dàqoonu jàng ñëpp dama jàng Jazbul Murid Maodo Mamoun dana ko wax léegi kon nag bàcc bis bi demoon danaa teew ngi jëmmi Cheikh Ibra rek waaye wax dëgg yàlla mënu ma koo manqué ñu ngi siyaar ñëpp di balu ñëpp ak di ñaanal bu baax nag sëñ Mamoun mii toog sëñ Mamoun mission la yor di ko dox wax naa ko ca barab ba ca kaw mission nga yor di ko dox si Cheikh Ibra te dara mën laa fare ne li nga bëgg danga ko am barki Cheikh Rafal di leen siyaar bu baax di tàmbalee ci soxna Musli Fall mii nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi di doomu Cheikh Serif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina di ziar bu baax soxna Rama ci bis bii muy fàttaliku maam Seyni bu Njaay di wayjuru maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina di ziar mboolem bokkam yi fi teew tàmbale ko ci njabootuk Cheikh Moudou Ablaye Fall Ndar di ziar mboolem njabootuk Serigne Cheikh Fall Baye góor gi nga xam ne da leen a darajaale bis bii ak mboolem mbokki boppam yi nga xam ne ñoo ngi fi bàyyi ko ci kër Cheikh Moudou Ablaye Fall Ndar di ziar bu baax borom xam-xam yi fi teew ak jànkatu xaside yi fi teew bu ñuy tuddee sunu baay Serigne si la Baye Fall ak Baye Ibra Thioune Madior ak sëñ Ousmane Diagne mii toog dana mën a yóbbaale mboolem koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi xam naa waxtaan wi nag day lu munta ñàkk ndax ki ñuy fàttaliku ba tax ñu daje fi mënu si yëkkati jotaay bi mukk te bu doon ñaari kàddu sax waxuñu ko ci moom loolu moo tax soxna si wax ne dafa bëggoon ma jël kàddu waxtaan ci maam Seyni bu Njaay waaye nag waxtaan xam naa du fi xaj ndax jotaay bi yàgg na te kilifa yaa ngi fi te délégation yi jeexagul waaye nag du ñàkk loo xam ne danañ ko mën a indi ci jàmbaar jooju nga xam ne dafa liggéeyal yàlla ba am ngërëmam liggéeyal ab sangam ba sunu jàmbaar jii di maam Cheikh Ibrahima Fall feeñ ci moom kan mooy maam Seyni bu Njaay nag lu yàlla la ngir xamle ko ci jotaay bii ndax mbiram bari na ñooñ dañ koy dégg waaye xamuñu ko maam Seyni bu Njaay ñu néewe ko mën a waxtaanee te it nag loolu it war naa mën a nekk ndax ba mu demee ak léegi du tey fi jamono toll njortu ma ne ku teg bët maam Seyni bu Njaay des na fi njortu ma ko de
kon nag faaw mu naqaree waxtaane waaye nag ñu fekke woon ay jamonoom ak ñoo xam ne ak njabootama leen meññ daanaka mën naa leen ne la ko tàmbalee ci njabootu mën naa wax ne sax maam Assou Diop mi nga xam ne moo doon am caatam am na ñooñ bi ñu fi bàyyi ko yàggul kon lépp loo xam ne wax nañ ko ci maam Seynabou Ndiaye mu gàtt mu tënku dana doon luñ mën a yóbbu ba ëllëg moom jëmm ju baax jooju nag njara wàqi la fekk baax maanaam fa la ganee jamono am na ñu wax 1837 am na ñu wax 1838 ci ñaari wayjur yu baax yu ñuy wax sëriñ Balla Fagey Ndiaye ak maam Soxna Balla Ndiaye waaye yàlla dogal na nag bi mu ganee jamono dafa fekkoon baayam yor daara di jàngale ci njare muy maam Balla Fagey tund njare gi yépp ay taalu jàngu lañ waaye maam Balla Fagey na ci njare wax di wayjuru maam Seynabou Ndiaye moo daa jàngale alxuraan foofu ci daara ji loolu sax xam naa moo topp ñu baax ñi tàmbale ko ci sëriñ maam Gunda mi ak sëriñ Modou Ablaye mii doon jàng xatmu bi léegi ku leen dégg ci alxuraan xam ne kon war nañ koo man bu wér ndax la tax mooy Balla Fagey mi nga xam ne mooy seen maam te moo sampoon daara ci njare wàq te maam Seynabou Ndiaye jàng na alxuraan ba wàcc kaamil tafsir na sax ay téere xam-xam ba mag ñi wax nañ ne ci njare lañ ma ko nettalee de su maam Balla Fagey masaana génn maam Seynabou Ndiaye téel dongay ñu tari ndeyi Cheikh Ibra Fall daana jàngale alxuraan moo tax bi mu demee ba mat a dem kër ñu dénk ko maam Ahmadou Fall Roqeya kañ ko dénk nag bokk ma ndax Roqeya Ndiaye mi meññi Ahmadou Roqeya ak Seynabou Ndiaye bokk menn maam loolu sax tax na ba biñ jëlee maam Seynabou Ndiaye jox ko maam Ahmadou Fall Roqeya maam Seynabou Ndiaye moom demul woon kër maam Ahmadou Fall Roqeya maam Ahmadou Fall Roqeya ko fekk si woon njare dëkk seeg moom maanaam daal warut wàcc moom ci biir kër gi la ko maam Ahmadou Fall Roqeya dëkk si woon dëkkal si ko ndax la tax mooy kër nijaay ma ndax maam Amar Fall mi ko meññ ba matee samp kër njare la ñëw ñu jox ko maam Roqeya Ndiaye mu am ca maam Ahmadou Fall Roqeya maam Ahmadou Fall Roqeya mata samp kër dellu si njare ñu jox ko maam Seynabou Ndiaye mu taawloo maam Cheikh Ibrahima Fall mi gën a jamono ci njare kër Sali ci tund wi nga xam ne fa la baayam tey tëdd muy maam Ahmadou Fall Roqeya woy barab ba seen wayjuru baax Cheikh Modou Ablaye moo ko doon liggéey ci atum 1855 am na ñu wax 1856 am na ñu wax 1857 waaye man moom maa ngi ci 1855 waaye nag lu ne ñëw na ci taarix waaye man moom maa ngi taxaw ci 1855 ndax comme ku baax ki moom ñu ngi ko taarixal 1852 man maa ngi ci 1855 ndax am naa lu ma wér ci ne ñetti at la ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba magee maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall ñu tudde ko nag maam Ibra Ngoone Njaay moom la ko maam Ahmadou Fall Roqeya tudde de mooy nijaay baayam ki bokk ak Roqeya Njaay ndey ak baay kooka la ko maam Ahmadou Fall Roqeya tudde yàlla dogal ñu teg ci ay at maam Saliou Fall gane jamono wàqi ñu tudde ko maam Saliou Asta moom itam ñoom ñaar la maam Ahmadou Fall Roqeya njëkk am ak maam Seynabou Ndiaye taarixit nettali ne tegaat nañ fa ab jigéen bu tudd Roqeya waaye bi yàlla dogalee nag ci diggante boobu nga xam ne ay tuut tànk lañ seen wayjur bu baax wa di maam Ahmadou Fall Roqeya moom daa teel a génn àddina la ko sabab nag moom daa yàgg ak wéradi bi Cheikh Ibrahima gane jamono sëñ Saliou gane jamono booba maam Ahmadou Fall Roqeya mi ngi ci ak wéradi moo tax dafa teel a génn àddina ñu denc ko ca géntu kër Sali mooy foofee Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar doon yeesal ba yàlla dogalee nag maam Seynabou Ndiaye liggéey ba noppi mooy la ñuy wax muuru ci bu fay ko borom këram bàyyi ko ñu ne léegi Seynabou Ndiaye kay comme liggéey na ba noppi te moom ni mu selle te yegg ci boromam nañ ko wutal fu mu àggale ab liggéeyam ca lañ ko nag
yóbbu nag dëkk bu ñuy wax Belel Diop foofu nag moom war na wàcc mu ngi ca côté Louga mu am ca ku ñuy wax maam Assou Diop mooy caatum maam Seynabou Ndiaye kookee bàyyam mi ngi tudd maam Issa Alima Diop foofee moom dafaa dem ba maam Assou Diop ganee jamono maam Seynabou Ndiaye def na fa diir maam Assou Diop mooy ba matee dem kër ñu dénk ko Serigne Darou Assane Ndiaye mii mbokk maam Seynabou Ndiaye mu am ca njaboot nag taaw la ku ñuy wax sëñ Ousmane Ndiaye moom sax sëñ Touba ko yar ci njaareem waaye mag ñi nee nañ su guddi masaana jot ku baax kee koy gunge ba ci xurwa ci njaareem muy tëri kër Cheikh Ibra Fall kër nijaayam fa lay fanaan yi mooy sëñ Ousmane Ndiaye moom sëñ Touba ko yar ci kër gi waaye su guddi masaana jot sëñ Touba koy gunge muy fanaani kër Cheikh Ibra am ca sëriñ Mat Ndiaye Assou am ca sëriñ Ibra Assou Ndiaye caatloo ku ñuy wax soxna Boussa Ndiaye soxna Boussa Ndiaye moomee ba matee dem kër ñu dénk ko sëriñ Balla Coro mi bokk ak sëñ Touba Baye mu taawloo ku ñuy wax sëñ Abdou Mbacke Mbar teg ci sëñ Bay Mbacke jaaxal waaye bi nga xamante ni bii nag ci tënk rek maam Cheikh Ibrahima Fall gane na jamono ba mata dal jàng foofu ci njare fa la dale jàng Cheikh Ibrahima moom diggante njare ak warak fa la jànge waaw koy jërëjëf kon délégation soxna maam Nabou Fall la ñuy lim soxna maam Nabou nag réew mépp xam nañ ko waaye digal bii da cee raw aslem 1 ba 5 moom bari nañu fiy dund Cheikh Ibrahima Fall ci moom lañ ko tàqamti ko kon noo ko ñaan su borom yàlla yàggal ko barke maam Cheikh Ibrahima Fall maamam mu ñëw indi délégation bu am solo délégation bi soxna maam Awa Mbakke moo ngi ci noo ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay mu am ci jataay bi délégation bi soxna Kinna Fall mi ngi ci noo ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaay mu am ci barab bi délégation bi soxna Mbay mi ngi fi noo ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaay mu am ci jataay bi délégation bi soxna Ndey Sàll mi ngi fi noo ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay mu am ci barab bi délégation bi soxna Ndey Ngom mi ngi fi noo ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaay mu am ci barab bi délégation bi soxna Maam Jaara Diouf mi ngi fi noo ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay mu am ci barab bi délégation bi soxna Fat Ndiaye mi ngi fi noo ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay mu am ci barab bi délégation bi soxna Yaasin mi ngi fi noo ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay mu am ci barab bi délégation bi soxna Adam mi ngi fi noo ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay mu am ci barab bi délégation bi soxna Fatou mu ndaw mi ngi fi noo ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay mu am ci barab bi délégation bi itam Serigne Alhaaji Diagne Diop mi ngi fi noo ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay mu am ci barab bi délégation bi itam Serigne Aline Badara Ndiaye moo ngi fi noo ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay mu am ci barab bi délégation bi Serigne Mamor Seck Bour Guéwél moom itam moo ngi ci jotaay bi noo ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay bi nga xamante ne bii moom la am ci barab bi di ñaan yàlla nañ yàgg ànd ak soxna si te bokk ci dajeek tawféexi sëñ Touba barke maamam Cheikh Ibrahima Fall kon xam naa ne dañoo bëgg a lim délégation bi nga xamante ne bii délégation Baye Cheikh Gadiaga la ku ne xam ne moo nekk jëwriñu sëñ Touba ji jëwriñu sëñ Modou Ablaye ji njëkk fii ci Ndakaaru Baye Cheikh Gadiaga doonoon jàmbaar doonoon murit waaye doonoon Baye Fall bëggoon sëñ Modou Ablaye lool jàppoon ko lool fonkoon ko lool ñu seqoon yu bare ba sëñ Modou Ablaye wóolu ko ci kàddoom ne ko yaa ma nekkal ci barab bi mu nekkal ko fi ba xëy wuy ju ko te mos ko yàqal dara délégation Baye Cheikh Gadiaga sëriñ Alhaaji Gadiaga doomam mi ngi fi noo ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay yu am ci barab bi soxna Anta Gadiaga mi ngi ci délégation bi noo ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaay yu am ci barab bi soxna Maam Faati Gadiaga mi ngi ci délégation bi noo ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaay yu am ci barab bi soxna Yaasin Dieng mi ngi ci délégation bi noo ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay yu am ci barab bi soxna Adama Mbay mi ngi ci jataay bi noo ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay yu am ci barab bi soxna Bintu Gadiaga mi ngi ci jataay bi noo ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaay yu am ci barab bi soxna Joor Gadiaga itam mi ngi ci jataay bi noo ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaay yu am ci jataay bi mi ngi ci délégation bi soxna Ndey Faatu Gadiaga itam
moo ngi ci délégation bi noo ngi koy siyaar di ko jox wàcc waaye moom ci barab bi waaye nag di am ku ni beral am nuyoo akub siyaar koo xamante ne bi dafa am lante ak soxna si wax dëgg yàlla soxna si gise ak moom jotam may ko waaye xolam mi ngi fi mooy soxna Mimi Touré moom itam na nga ko jox wàcc waaye am ci jataay bi di ko ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex kon délégation Baye Cheikh Gadiaga la ñuy jox rek ñu sànni seen i kàddu bala ñoo ñëw ci délégation maam Nabou sëñ Ousmane Diagne Mbawoor moo war a sikar si sëriñ Elimane Fall moo war a jàng-jàng yi noonu la sëñ Mortala wax. ñi ngi sant njabootu Baye Fall gépp ndax ñooñu moom ndax diggante Baye Cheikh Gadiaga ak sëriñ Ablaye Fall Ndar képp ku nekk ndakaaru xamoon nga ni Baye Cheikh Gadiaga mooy jëwriñu sëriñ Ablaye Fall Ndar fii ci Dakar ñu fasante wóllëre boo xam ni sax du sëriñ ak taalibe kon nag njaboot gi ñun dañ cee saf-sap soxna si nag daa delloo mbattu ca ndaa la wax dëgg yàlla lii may wax ay seede ngi fi toog xam ko bu baax a baax soxna Anta Gadiaga la sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar yoroon ca këram mu am ca soxna Wali Fall déggoog waa kër ga yëpp ñu téye ko fa comme doom téyewuñ ko fa woon comme soxna dañ ko faa téye comme doom sama yaay dabañang feebar waa kër sëñ Modou jóge Ndakaaru dem kër sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar woo ko jox ko appartement yore ko fa ba mu génn àdduna kon nag ñun njabootu sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar mënuñu leen a fay ñu ngi yeesal suñu njébbal ci ñoom akuk taalibe te gën a fasanteeg ñoom kóllëre soxna waxal ma jot la daa mel ni nee na mi ngi siyaare bu baax soxna Rama tey gën a fasante ak moom kóllëre rek Baye Cheikh Gadiaga googu nee na soxna si njabootu Baye Cheikh Gadiaga gi yëpp ñi ngi ci sa ginnaaw di feddali wóllëre bi nga xamante ne moom la Baye Cheikh amoon ak sëñ Modou Ablaye nee na ñoom day njabootu Baye Cheikh Gadiaga mënuñu leen a fay yéen lépp lu ñu am ci Ndakaaru gi yàlla ak ndax wax dëgg yàlla njaboot gi lépp lu ñu am fii ci Ndakaaru gi yàlla la ak sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ndax la ko jiitu ndax loola la ko jiitu sama maam Cheikh Ñang Gébb sëriñ bi waxtaan na ci sànq sëriñ bi sëñ Mamour Ndaw waxtaan na ci léegi ba ko maam Cheikh Ibrahima Fall di dénk njaboot gi ba ko maam Cheikh Ibrahima Fall di dénk njaboot gi da koo woo sama maam Cheikh Ñang tiim ko mu ne ko Cheikh lii ma lay dénk na nga ko def bu ma fi jógee saa bu ma fi jógee sëriñ Modou Moustapha Fall na ngeen ko jàpp samp ko sëriñ Modou Moustapha Fall na ngeen ko jàpp samp ko sama taawu baay sëriñ Modou Moustapha Fall lañ ko sama taawu baay man sëriñ Modou Moustapha Fall lañ ko tuddee Moustapha Gadiaga muy Moustapha Gadiaga yaramam daa neexul moo tax ñëwul loola moo waral ñëwul kon daal ci gàttal ak télé wax noo ngi joxe suñu bopp képp kuy kullu Baye Fall di góor ak jigéen di mag ak ndaw yéena ñuy moom bu ñuy dund ak bu ñuy dee yépp yéena ñuy moom Fall yaa ni maam lii da war naa mi xiin Cheikh Bamba yaa ni moom oto bi rek ñëwel nii télé bi jël ko ba noppi nga doog koo jox soxna si ana njaboot gi jug leen jàppale ko soxna yi jug leen nanga ko jug jàppale ko dindil kayit bii ba mu gën a leer voilà taxawel nii kenn yàkkamtuwut ngeen filmer def yi ngeen def yëpp filmer leen lii dafa am solo lii dul ndaw waaw photographie nañ photo caméraman nañ filmer li souvenir la te lii nga def lu rëy la Baye Cheikh Gadiaga la sëñ Modou Ablaye Fall Ndar soxna Ramatoulaye lii lu rëy la ah léegi nag mën ngaa wëlbati wan waa wet gee ndax sëriñ si dañ ko war a gis waaw Baye Cheikh Gadiaga la sëñ Modou Ablaye soxna Rama ok sang bi ñu ngi lay siyaar bu baax ci bi nga jógee ànd ak sa bokki bopp yi soxna maam Awa Mbakke moom Serigne Moustapha Mbakke moom Serigne Balla Dior Ballay si ñu ngi lay nuyu di la siyaare di ñaan yàlla mu guddal saw fan
la sa maam Seexuna Cheikh Ahmad Bamba ñaanan yàlla yàlla nañ ca tabbi sa maam rek moo jàkkaarloog yàlla ni ko dama lay ñaan sunu borom ni ko loo bëgg yow borom Touba mu ni ko mboolem ku ma liggéeyal baa mu siyaare ma nga jéggal ko muccal ko texeel ko te mooy ajjana yàlla ni ko jëlal sa maam Seexuna Cheikh Ahmad Bamba bind ni wa kullu man qaddamani aw saara fa najjini waxfir lahu aw saara Mbàkke ñu ngi lay siyaare di siyaare bu baax maam Soxna Mbay moom sëriñ Aliou Mbay Korcoro ca Tayba Mbay nga xam ni sëriñ Aliou moomu moo meññ Soxna Nday Mbay mi nu joxoon sëriñ Abdourahim moo am ca jàmbaari maamam ji Cheikh Ibrahima Fall soxna Seynabu sëriñ Aliou Cheikh Mat Bamba ko tudde boppam Cheikh Faat Ñaan la bokkal ndey sëñ Bamba ko tudde boppam Cheikh Sadio sëñ Bamba ko tudde boppam ak Cheikh Ndiaye Dikke Ndour ku leen jur Babacar Mbay ñu naan ko Korcoro rakki Fall la ndeyam tudd Matar Xaale ko jur Penda Ndonga Farimata Mbay Duwaare Abdou Khadir Fatma Jaxate Serigne Pir Demba Suwaare Yoro Astakan Xaali Amar Fall nga feggoo ak soxna Kinne moom Serigne Abdourahim moom soxna Say Ñang mi ki Tayba Mbay moom soxna rakki Suwaare ngeen bokk lépp soxna Maam Jaara Juuf mi ngi duppee soxna Jaaratullahi ak sa bokki bopp yépp Serigne Bàcc tudd na leen soxna Seynabu yàlla na yàlla guddal sa fan di siyaare bu baax Seydina Alin Badara Njaay mii nga xam ni moom la ñu dénk maam Soxna Mbay moom Serigne Aliou Mbay ngaal gu borom déeg bi waaye di siyaare bu baax Alhaaji Jaañ Jóob mu baax mi toog waaye fa tabarakallahu ajaratu Ndey Sëy moom soxna Faati Xaruloo mi nga xam ni waajuram mu tedd wa ak sëriñ Abdourahim ñoo bokk soxna Aminta Cissé sëriñ Modou Jaxate bokk ci délégation Baye Cheikh Jaxate bi ñu doon lim léegi tam yegg si léegi soxna Seynabu soxna Rama bi ñu lay sant daa dugg génn na ma dangaa sant soxna si ba noppi ma ne ko waaw sànni naa ko ay kàddu mu ne ma dégguma ko kon nag yéen ñu ko déggoon ngeen baal ma mën na si ko ñàkk a waxaat sëñ Moustapha Imam Mbacke moom sëñ Abdou Khafour Mbacke moom moo jaare borom sax sëñ Moustapha Imam mii xam naa ko siyaare ji naa ko këram Touba fii asalam bu yàggu daña nan fa moo gooy juróoma fii ma siyaare ko yàlla dogal rakkam sëñ Xaadim Mbacke wilaya sama xarit la lool sëñ Cheikh noo ngi lay béggee bu baax jële jox sa wàccuwaay sëñ Cheikh bi soxna si yégée ne yaa ngi ñëw daanaka wàccuwaay wi mu la jox sax moo tax mu jóg ba kàddu yi ma njëkk a wax dégg ko ngir di la gàttandu kon fonk na la ndax xam na ne xam nga Masalik xam na ne mën ngaa ñëw te xam na ne xam nga fii waaye bi mu yégée ne di nga ñëw jàpp na dalaa war a gàttandu ji ba nga xam ne moo waral kàddu yu njëkk yi dégg ko bi mu ñëwee toogaat ne kàddu yu mujj na nga ko dégg kon yow dégg gi nga koy dégg sax suñu tawfeex la ñun dongo yi te dara war la ko mu dul sant soxna Seynabou Fall bu baax mi rek nga xamante ne dañ koo jox cër ci bis bi mu nit ku baax a baax a baax a baax Muhammad